man Makhtar Seck nag danaa faral di wax ni suñu kër gee ka neex ko ñu ngàbbal ko la mu koy wax kuy xeeb dépasse sàkkoo ko te itam nit ñi ci seen bopp jigéen ju baax lam la amee la lay jëkk a sàmmal ba kenn du ca dem sàmmal la say bokk bañ sawar a ñëw ci yow sàmmal la itam sa buntu kër ba kenn du la yàq waaye nag yépp dafa yombul jabar ju baax yombul doom ju baax yombul néegum ndey bu juboo yombul te itam wolof dani xarit dana gën doomi ndey ma ni njuumte la ku amulub xaalis amoom xel amoo xarit tam nga doomi ndey kon buñ nee xarit dana gën doomi ndey dañoo jàpp man bàyyi wëllëre waaye buñ jàppee wëllëre doomi ndeyee gën boo ëppee xaalis sa baay nag ëpp xaalis sa nijaay te sa jikko baaxul askan woo bokk da ngay yaakaar ni yaa ca gën juddu ña nga yemal juddu nga deeni seen juddu wurus la yow na sa juddu bopp nga deeni jamaa la ña fekke sa démb xam sa tey li nga teg jamaa bi bu ñëw leen koy gënal ndax itam jamono bii nu ne ku bëgg sa ngor sax ku la wóolu ragal ko ku bëgg mbedd ma la neex jaar ku lay neexal dee ko muslu neexal boo gis buntu lay yàq saa yu ko amee weer la kon gor su nekk da nga sàmm sa juróom sa lislaam sa ngor say waajur say mbokk ak liy faj sa gàcce doon na su sàgganee baayam ànd ak ndeyam dëkk bu mu jëm dana ko jub waaye du ca àgg ànd nga mottali xarit la waaye koo bàyyi mu wéy te nga témbe caaxaan la ku bàyyi garab bar la may faral di wax ni nit ñi seen bopp bu ñu defoon juróom benn ñëpp am jàmm bëggante yéeneente jàmm dimbalante am genn kilifa mu mat kilifa te ñu nangu ko leen yilif. bëgg jot seen vidéo yi abonné chaîne Codou Résistant activer notification yi abonné activer. lu jot yomb.